sahbihi wa sallim salli yalla nga dool tedd nga wa sallim te yalla nga dool wolu fil masa ci ngon wala ak guddi ya man yow mi nga xamé ne xaddu sa selna ala ra'isi ru'asa ci kilifa ya khairul baraya li ngeen ji minde fi sulami kay sama yewukaay ak sulam moy bi firi ras wala escalier ak yewukaay dal ya rabbi ya sama borom salli yalla nga dool tedd nga bi salamin ak dool wolu bi salamin ala nabi ci yonante bi fi dawamin ci ak sax wal ali ak ñoñ wa sahibi ak sahaba ya al kiram ñi di way tedd waqabalte yalla nga doole nango bi ci dara jam muntazami sama waywi gis nga fofu ñu mu tuddé suba ak ngoon ak guddi ak bëccëg ak nak fi dawamin ci sax di ñaan rek yalla waxtu wu ne mu gëna dolli teralam jamm yonante bi gën mbolé minde fi te bolé koko ak mbolem mbokam yaak sahaba mi ko gëmon te ci dara jam nga doli ma nangul sama way wi ak sax sama way yépp ak sama wéfar yépp ci gattal salli yalla nga doy tedd nga xala lay fin ci gaynde shafa go safarana bi yawmi badrin ci bisu badar id wafa ba mu dikke id wafa ba matale ma sahabi andak sahaba ya al hunafa ñadi way sel ak julit bi hadihi ci kolerem nga al muhazzami ga diguñ magal suñu borom sa yonenti bi nga xamne bis bam ñëwé ca badar andak sahaba yu bax ya ca la dagge bu mu kacce ca la sarale xoli way gëm ñi jambaare itam sa yu nek ba melne gaynde ba raw gaynde rawante na ca bisu fatar bobé sa yonante bobu ma ngi ñaan nga diko dolli rek teranga mok mbokam yaak sahabaam ya sallim yalla nga dolli wolu ala badrin ci aw weer jala yow wuñina ba murina ba dindina ba daqna bujal qulubi lëndami xol ya wa halate mu kawe dawil maqamati waram maqama ya al khula ya duway kawe wa hisbihi ak kurelam ba wa xawum te yalla ko dolle magal sa yonante bi nga yabal mu melne weer daldi dak lëndami xol yi maqamam sut kep ku ami maqama fi yow yonante bobu ma ngi ñaan nga diko dolli mu cek jamm mok mbolem kurelam bi ko bolel qad qama jogna khairul bashari nganji mindef ya wasta khiyari zumari ci digg tané ci kurel ya ila zawit takabburi jëm ci worom reylu ga kal badru melni wer wasta anjumin ci digg ay bidiw yow man ci ak bis ishtadda bob tarna tisna bihi ci mom am nidalu fatantega yow man ci ab bis ishtadda bob tarena bihi ci mom alqitalu xex ba yow ma ta'arufu rijali bisub xamante góor ña yow ma rida bisub gërëm wal wajani ak njàqare day bëgg dugg ci xareb badar ak la ca xewoon yonante bi dafa jóg ànd ak ay gaayam ñi di ay tànneef moom ci boppam nag bu àndeek gaayam yooyu day mel ne rek weer woo xam ne ay biddiw da ko wër ci wet gu ne moom mooy misaalum weer wa saxaaba yi ko yàlla booleel ñu ay tànneef mel ne ñooy biddiw ya ñu ànd nag jóg jëm ci ñu bon ñooñee nga xam ne dañoo weddi yàlla am ci ñoo xam ne rëy rek ak dañ ko leen gën moo tax nangu ñoo gëm yonante bi ne xam nañ bu wóor ne ndaw la lu yàlla yónni nattable wuñu ko bis boobee nag muy ca Badar te bis boo xam ne nee na jàmmaarloo ga metti na lool xeex ba metti na lool bis la boo xam ne ci la ñuy xamee góor gu ne na mu takkoo ak na mu ñemee ak la ko yàlla jaral bis la boo xam ne it
ñu jógoon te yàlla tax leen a jóg mbégte lañ ci amee ak ngërëmul yàlla ñu jógoon nag bëgg a xeex yàlla yonante bi bis ba di seen bisu tiis ak naqar ak bisu taskareek alkande wa dalikal yawmu boobee bis falaaxun texe la li zi tidaa in ñeel boroomuk jub wa rabaaxun tey tono li dir tiqaa in ñeel boroomuk yéeg wa salaaxun tey ak yiw li kulli shaxsin ñeel jëpp jëmm muslimin ku di aji jébal yàlla boppam bisu badar boobee nee na bis la boo xam ne ña yàlla mayoon ñi gëm te fas yéenee tege ca yoon wa ca lañ amee texe faw amee ca ak defaru faw amee ca tono muy dem àjjana dëkk ca faw di wéy yow mun ab bés la xadd xafara boobu jéggalee na bisi ci moom rabbul waraa borom bindee fi dunoo ba man bakkaar yi képp koo xam ne xadd xadbara teewe woon na xitaala xoo xeexam ba kabiratan bakkaar bu mag kalamamin niki bakkaar bu ndaw bis la boo xam ne képp ku fa teewoon rek te yàlla tax laa jóg yàlla jéggal na la ba mel ni sax ni yonante bi waxe woon ne daa mel ni yàlla dafa ëttu ña teew woon badar ne leen jéggal nañu leen duñu leen jàppee ci dara gannaaw tey jii laaxaata senaag zawul xayri borom yiw wa assihaabu ña di ay saxaaba yonante fii ca bis boobee zawit dayri borom lor assihaaba ña di way jafee wàññi waxum te mbir moom ñoom maxan boole seen ustun ay gaynde lañu mu xibaabun ñu di way mer dawur tifaaxi himamin ñu di waromuk yëkkatiku ay yitte bis boobee nee na ñu baax ñi nga xam ne gëm nañ te bëgg ñu lu may yàlla yonante bi ñoo jóg tase jeeg gaa yu bon yooye nga xam ne weddi yàlla ak gannaawal yàlla rek mooy seen mbir bis la boo xam ne nee na ca la ñu baax ña jóge dem di jàmmaarloo jeeg ñu bon ñooñee nga xam ne ñoo di yéefar yu bañ gëm ak wuyu woote bi yàlla kenn ku ne ci saaba yi daal dangaa ñeme ba mel ne gaynde amee yitte ju kawe lool te mooy rek ngërëmul yàlla dong moo la ñor te ngërëmul yàlla it jaral la lu ne tanaa sa on xëccoonte nañu almawta deega maxan boole seen wal kullu te kenn ku ne ñun xum ci ñoom shajuha ñeme na mbaa jàmbaare na yàbb xii dana sàkku alliqaa taseet noon ya aw yusaa ba dee fikku nërmeel li xubbi maahil xumami ngir sopp aji farji ay tiis ay naqar ay njàqare al xumam jamhu xummatin la ñoom saxaaba yi dañu doon xëccoo deega kenn ku ne ngërëmul yàlla jaral la lu ne nga fas yéene takku di jàmmaarloog noonu yi ba ba lislaam di am la mu bëgg mbaa yow sa bakkan dañ koo fekke yow nga daanu daal di am ngërëmul yàlla buur bi sopp daal yonante bi ak bëgg koo yëkkatile lislaam ji ko yàlla yónni tax na ñoom ñëpp ñu doon xëccoo deega kenn ku ne fas yéene dema dem ba jeex tàkk mbaa yonante bi mook boroomam ñu bokk am lañu bëgg waxaataloo te ñu xeex ak